moo tax ñu ne leen am na lu gën a yomb xeex mooy ñu fexe ba tey jii Macky Sall ñàkk assemblée. Te li koy andi mooy wote du toog ci kër yi di commenté du topp ci gannaaw caravane. Amul lu ko mën a justifié du taw ndax ñun xamante nañ biir Sénégal kenn ku ne ci ñun li ko yitteel dëgg-dëgg buy taw wala mu naaj ba tàng jërit di nga génn dem doxi. Kon fii la ñuy xamee fu mbir mi toll ci Sénégal yi te am nañu yaakaar ni toll na leen fi sori. Gëm naa ni vote bi day door rong defenaa eggaguñu midi. Gëm naa ni fii ak 18h fépp ci Sénégal nit ñi dinañ génn massivement voté ba ñu am taux de participation bu raw bi ñu amoon sax élection présidentielle. Loolu bu amee rek man gëm naa ni nguuru Macky Sall jeex na. Ma ciy profité nag ki wax ni ñu ko gisee nii ci centre de vote HLM bi jàpp naa ni noonu lay demee fépp ci Sénégal ci tey ci dal ak ci jàmm parce que wote jarul xëccoo. Lépp luñ leen mën a may ñoom mooy xanaa li ñuy def ci koñ yi di essayé jënd nit ñi waaye ci bureau de vote yi ak ci centre de vote yi am na loo xam ne kenn dootu ko may kenn. Moo tax ñu ne leen am na bu ñu jëkk boo xam ne kenn du ko nangu mooy li ñuy wax transfert d'électeur. Wax nañ ko waxaat ko jox nañ ko consigne suñu ndaw ñëpp fii koñ bu nekk ñi fa dëkk xamante nañ kuñ fi transporté fii Ziguinchor am nay kaar yu bëri yu fi dugg dem si guddi. Man am na ñu ma ci xam ñoo xam ne dëkkuñu Ziguinchor xamuñu Ziguinchor élection locale lañ leen njëkk duy ci ay kaar andi leen booy am na ñu def ak ñoom bii pas andi waat nañ leen. Ku dëkkul ci koñ bi du wote ci koñ bi loolu moom na leer. Ñaareel bi mooy nañu fexe ba li code électoral wax nañ ko respecté. Bu ñu ne bulletin yi dem na ba manqué nañu fexe ba bulletin yi nekk à jour. Bu manqué ku dem ba bulletin commencé wàññeeku nañ ko sololaat ba mu tolloog ñeneen ñi mais duñu nangu ñu naan rupture de bulletin am na parce que ñoom bu ñu demee ba jaaxle ba jàpp dañuy ñàkk dañuy saboté. Defoon nañ ko 2017 Touba waaye fii duñ ko fi def. Touba duñ ko fa def Dakar duñ ko fa def feneen ci Sénégal duñ ko nangu. Ñetteel bi ma leen di wax mooy intimidation yi yooyu ñuy essayé. Léegi laaj ngeen ma ci nasaraan ni dégg ngeen ay waxu nerve yi ñu dugal Ziguinchor. Fii nag suñu dëkk la te nañu xam ni ñoo ko moom bu soobee yàlla. Suñu yeboon 100 ay nerve dugal leen Ziguinchor. Wax naa ni élection bi am na loo xam ne buñ ko defee tey lay mujjee ñu def ko te kooy def xam nañ ko waaye bu ko defee moom ci boppam dugg Ziguinchor dina ko jafe ndax suy def li muy def moom bañ na ba du fanaan Ziguinchor démb ci guddi fanaanu fi. Kon li ñuy def dañuy foog nit ñi mënuñu koo réglé waaye mën nañ koo réglé te jël nañ toutes les dispositions mais ma anticipé.